jaajëf ndeysaan yow moom cet te dégg nga laaj ba de alxaadirul xayb wal xaybul xaadir ka ca de say tontu yow mu luumi dof bi tontal nu mu gën a gaawee lan moo teew ca newu fi ak lan moo fi nekk ba pare ca jóge fi oh ñu déglu ko li teew ca jóge fi loolu mooy poñetum àdduna ak taar-taari àdduna ndax dafa gaaw a jeex waaye li fi jóge ba pare ca mi ngi fi loolooy dee dëgg la yàlla waxir na ko ba pare ginnaaw dee nag réglé fa des de taxaw ci kanamu yàlla mi nga xam ne mooy yàlla dëgg ci ya nga wax yàlla yow tuskare ñeel na la da ngay jaamu jeneen yàlla ak jaamu la yow kaw koy tuskare ñeel na la ndax da nga am jeneen yàlla jurul man Firawna moom il lay jaamu allah la ñuy wax mooy diine dof ya mooy diine Yuusuf nga am ab kaw kaw la woon Kanaan la bokkoon diine jooju jógewoon na fi bu yàgg aw nitam jëlee nañ leen fi it est-ce que waaw may ma kilifa gi rek yow yooyu yëpp setal nga ko lu dul benn mbooloo moo xamee ni képp koo rayoon rek ñoo fi des seeni sët a fi des ñoo ngi fi am nañu fi des benn par benn ñooñooy ni Yuusuf am nañu fi des ba léegi mooy aw askanam ñooñooy askanu mbokkam ya ñooñu waa banu Israël doomi Yaqub la ñoom la am nañu fi des mais loolu dindi woon naa ko fi ñu ngi woon tasxiir laa leen yóbboon ñu leen di tàggat comme ay bàyyi ma di leen def lu bon ñuy dagg ay garab ñuy sàmm ay xar ak yooyu lañ fi nekke waaye am na dañoo jurante waat màgg nañu nàmm gu gaaw a gaaw lañ màgg xanaa gisoo léegi nag gisoo jeexit bi ca la bokk ñu mel nii ñu mel nii ñu ngi fi ku mel ni kii ñu ngi fi yàq nañu pas-pasu ndaw yi nga xam ne day jéem a jege-jegelu ci yàlla ji ci wàllu askan yàq sax nañ sa xelam mooy sa doomi mag ji léegi loo may xelal yow Haamaan ma def ko comme que laal nañ ba laal sama famille loo may xelal man awma lu may diisoo yàlla ju mag ji ñu Haamun moom mooy diisoo gi waaye du man waaye du jaam bii rek Haamaan man gis nga ni mu ko naxe kon wax yu day wàcc yow xanaa kon yàlla ji day wax ak yow mi nga xam ne yaay doomi Haamun déglul ñu déglu lu sa baay wax ci yàlla ju mag ji day naxe alaan léegi nag wax yu bi jógee ci yàlla ji mi ngi ñëw ci man Haamun daal mi ngi digal yàllaam ji doom ji nga xam yàlla la képp ku fi juddooti ci doom waa bi banu Israël di góor nañ la rey jigéen ju fi judd yi ñu bàyyi la loolu la yàlla ji Haamun ji wax nee na ku fi juddoot di góor reyal bu dee jigéen dundal loolu risque la de wax yu baa ngi wax ni ibraniyaat yi nekk ci dëkk bi yëpp am na ko tudd Sifra ñi rewle kii ñeneen ki Fuwa la tudd ñoom ñooy rewle jigéen ñi na nga woo ñaari ñooñu nee leen doom ñi judd ci ay jigéen nañ leen xool nattu leen ñoom ñëpp ku ci ëmb ñu xool ba xam ku juddu nekk góor nañ ko rey ku juddu nekk jigéen nag moom na dund loolu mooy wax yu bi nga xam ne nee na moom la ko Haamun wax nañu yabal Sifra sage-femme yi ñu xool jigéen ñëpp ku ci toll diggante rek ñu xool la boo juree góor ñu rey boo juree jigéen ñu bàyyi mu dund loolu daal nee na loolu la ko yàllam ji wax yónni leen ci ñaari famille yi yow Naafiya mi nga xam ni bàyyi tex nga ci deret balaa yàlla ji di ma jur yaa nekkoon sama bàyyi deret sama bàyyi tex waaye nag kon sa doom ji na fi jóge
na nga gérer ay mbiram te mu téye làmmiñam ci man ak li ma jiite. Naafiya déglu ma su ma ko gisee ginnaaw tey su wala muy sos lenn wala muy wax dara dinaa ko rey yow tamit danaa la rey ak magam ji yéen ñëpp sama bi yëpp laay massacré. kon Naafiya mi bàyyi taxu papa la ci Firawna. léegi nag ñu ngi xool yabale nañ ci ibraniyin yi ñan lañ fay yabal sage-femme yi kon ñu def recensement bi pour mën a xam ñaata jigéen ñoo ëmb ci dëkk bi ndaxte loolu lañ ko wax mooy ku fi juddooti di góor nañu rey ku juddee jigéen nañ ko bàyyi ndax loolu jiitu woon na Firawna géntoon na ko. police yi ñëw na ñu ngi noonu léegi nag dañuy ñëw def recensement yi am seeni PV yëpp testé kër yëpp gis nga ñaari sage-femme yaa ngi noonu Chofra ak mbokk mi mu àndal ñooy sage-femme yi ñooy xool jigéen ñi. fii mooy fan fii lay ibrani yi dëkk fii mooy laawiin yi njabootug laawiin sëti laawi fii lañ dëkk. fii mooy kër Imran ibnu Yasxar soxnaam bind leen turam yu kaabit la tudd. waa léegi yow mi bind may ma dugg xool li fi xew ndax yu kaabit ndax jigéen la wala du jigéen maanaam jigéen wérul la wala déet. ñu bàyyi xel ni kii mooy Chofra mooy sage-femme bi ñoom ñaar ñoo ànd. léegi nag kooku ubbi buntu mooy Mariam kii moo neex na nekk kii mag yonent yàlla Moussa. yow lu xew jigéen lu xew mu nga mel ni kuy tiit ni bul tiit la moo tax nga sol sa yére yu ñuul yi nii ndax sa maam daa dee déedéet sama baay dañ ko yóbbu suxra ku dellu soora day geneen dund ngay dundaat dund gu bees. ana sa yaay doo koy doyee kilifa gee yable may ma xool kilifa gee yable de bu leen dugg ci kër gi lii du mbiru buur bi képp koo xam ni romb nga li ma la liggéeyloo danaa la booleeg buur bi bu ko defee mu teg la ci yoon xaar leen ba ma ñëw bu leen dugg si ñëw leen fii. léegi nag dañuy yaxal dara ci PV bi ci quartier sëti laawi doomi Yaqub ci kër Yasxa soxna si ñu wax Chofra nga xam ne mooy sage-femme bi dugg na fi ngir xool jigéen jooju ñuy tuddee yu kaabit loolu la ñu bind ci rapport bi loolu mooy li njëkk a nekk ci PV bi mooy fii nga xam ne mooy quartier laawi nii muy sëtu laawi yi. soxna Chofra sage-femme bi dugg na ngir xool waa kër gi jigéen ji ndax toll na diggante wala déet gis ngeen xool na ko ba pare. soxna si dafa tiit moom jàpp nañ dañ ko yóbbu fa ñu yóbbu baayam ca suxra mooy fa ñu yóbbu ñëpp laawi nii yëpp jaam yëpp fa lañ leen yóbbu léegi seet nañ ko ba pare. li ñuy wax visite nañ ko ay soxna xaw naa tiit de yu kaabit dangaa ëmb de léegi fexe la avorté nga noppalu Haaruna ak Mariam doy nañ leen ci doom jéemal avorté ndax buur bi bu xamee ni ëmb nga ca góor nga ëmb dañ lay rey de reyaale ko kon daal ñaari doom yi nga am doy na jéemal avorté rek bala laa buur bi di la reyaale sa doom